bëgg yonent bi dafa am sécurité gu ci ne loolu la alaaji Mansour waxoon mahabbatuhu yumnun waaye mahabbatuhu amnun bëgg rasulillahi alaaji Mansour nee na bëgg yonent boobu sécurité la moo tax may la bépp xol bu la gën a bëgg yonent bi xol boobu moo la gën a jege yàlla tey nag buñ nee gàmmu sa xel dafay dem ci burdu buñ nee burdu luñ ko miinee mooy mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika al xayril xalqi kullihim ki bind téere boobu di Muhammadul Busayri Cheikh Seydi El Hadji Malick wax naa la ba tàyyi bind na loo xam ne bu ci doon burdu ren ba déwén du jeex waaye alquran daf ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa yàlla ne li ma leen jox waay bu ngeen ko mënee yaatal ba mu yaatu nag donte le sax yow yaa ko jagoo sax waaye nga yaatal ko ba ñépp xaj ci loolu am na solo Cheikh Seydi El Hadji Malick ñu werante ci gàmmu ñii ne ci premier jour bi ci weeru gàmmu ci fan bu njëkk bi ci la Seydina Muhammad juddu ñii ne déedéet ci ñaareelu fan bi ci la Seydina Muhammad juddu ñii ne ñetteelu fan bala ñu dem ba am ñu baree bari ëpp ci borom xam-xam yi ne ci fukkeelu fan yi ak ñaar la Maodo ne léegi li may def léegi mooy bu weer wi tàmbalee premier jour bi rek man Maodo ma jàng burdu ndax burdu la ca Muhammadul Busayri wax ci Sayyiduna Muhammad est-ce que yëg nga ne chaque jour booy burdu yaa ngi gàmmu chaque jour booy burdu yaa ngi gàmmu kon tey jii mën nga wax tey jii ñu ngi ci ñetteelu fanu burdu kon tey mën ngaa jàpp tey ñu ngi ci ñetteelu fan gàmmu ndax gàmmu mooy joobee yonent bi gàmmu mooy waxtaanaat jikkoy Sayyiduna Muhammad gàmmu mooy nammat xol yi ñu gën a bëgg yonent yàlla Muhammad waaye gàmmu mooy xamalaat nit ñi na leen mboolem lu yàlla bind ka ca gën mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Muhammadul Busayri gis nga ko ca ñaanam yu rëy ya ca waxam ju rëy ja mel ni dañ koo laaj lu tax nga bind burdu mu ne dafa feebaroon di bind bim ne fa mablugul ilmi fiihi annahu basharun mu gat mënta demati mu tëdd gént gis yonent yàlla Muhammad Seydina Muhammad ne ko yeggaleel mu ne ko mënatumaa dem yonent bi ne ko qul waxal wa annahu xayru xalqillaahi kullihim waxal ne kii ngay tagg lu yàlla bind moo ca gën Muhammadul Busayri di dem moo tax boroom xam-xam ne wartoona tuddee téere bi burdu lim ko waroon tuddee mooy bur'u ndax dafa feebar way yonent bi daal di wér Kaab mi nga xam ne nag dafa way Seydina Muhammad di way Seydina Muhammad ba Seydina Muhammad simmi jàllaabe ba mu solol ko Kaab moom moo waroon tuddee xasidaam burdu ndax burdu mooy firi jàllaabe Muhammadul Busayri ne xaddamtuhu bi madiixin astaqilu bihi zunuba umrin mada fi shaari wal xidami olof nee na montur yu baax yépp ñooy bokk heure gis nga Muhammadul Busayri daf ne xaddamtuhu liggéeyal naa Seydina Muhammad loo ko liggéeyal mu ne bi madiixin ci aw taggin boo xam ne astaqilu bihi ci lay xàccee zunuba umrin bakkaar yoo xam ne defoon naa ko yooyu de mada yooyoon nañ fi shaari wal xidami ndax Muhammadul Busayri daf daan taaxuraan di wayal buuri waaye bi mu demee ba yëg ne loolu amul mujj gu rafet li am mujj gu rafet mooy tagg Seydina Muhammad foofu alaaji Mansour doomu Seex Seydi El Hadji Malick bi borom ñaari kaala yi baayu xalifa bi borom ñaari kurus yi ki nga xam ne moom la waaj a xool ko ba mu neex ko mu ne ko dëgg daal ni nga mel ci muñ yaa ngi mel ni tawdal jalalati sabran qalbukumu salima yow de yaa mujibal qawmi suudi wal bayaadi alaaji Mansour moomu daan na jaamu yàlla dënn ba tàng mu nekk néeg boo xam ne buy taw day taw alaaji Mansour dënn ba tàng mu naan ayaa rijaalallahi gaabu laysa siwallahi rabbu lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun alaaji Mansour moom nag
li Muhammadul Busayri wax léegi ci bayit boobu Alaaji Mansour wax na lu mel noonu 1944 keroog bi mu demee Màkka ziyaare ji sayyiduna Muhammad lu Alaaji Mansour wax ca araftu li salma bil yafaa'i maganiya gadat li sawaari almu'siraati bawaliya Alaaji Mansour ne waqaftu biha xayraana min laa'ijil asa ukaatimu zafraatil jawaanixi baakiya Alaaji Mansour ne usaa'iluha an ahliha ayna yammamu waaye fa samma sadaaha an tujibal munaadiya waaye dem ba ca biir la ma soxla mooy laalla lazizal umri fi zamani siba yukaffiruhu anna aqamtu layaaliya Alaaji Mansour nee na wax ma sax nga tàntul yonent bi waaye yow mi dem ba Madinatul Munawwara nga taxaw jàkkaarloo fi ñu denc sayyiduna Muhammad Alaaji Mansour nee na loo am ci bàkkaar mën ngaa am yaakaar yàlla baal la ko yukaffiruhu anna aqamtu layaaliya ñu ne ko bàyyi xalifa bi foo taxaw mu ne bi Taybata baynal qabri foofu de unqi'u gullati foofu mooy wa minbari xayri rusuli atlu kitaabiya kon mbokk yi sayyiduna Muhammad ngoogu Seex Seydil Xaaji Malik li mu am yépp jox ko yonent yàlla Muhammad waaye njabootam gi ñëw jaar fi seen baay jaar ci yonent yàlla Muhammad Alaaji Abdu ne loo mënti def na nga amal di tagg yonent yàlla Muhammad wa xassil dawaaman madaxa nuxbati haashimin tanaalu alladi tabgi min alfatxi wal yusri Alaaji Abdu ne bàyyu Cheikh Alxaaji Malik Si Maodo waaye bàyyu Sëriñ Babacar Abdu mi ci daara ji mu ne bihi fastaxil waay dee ko def maa dumta qaadiran ñu ne ko lu ci ne mu ne fa madxu rasulillahi min aadami suxri ñu ne ko lan mooy preuve ci li ngay wax mu ne bihi naala maa naala rijaalu maratiban min al maliki al allaami jallat an il xasri mag ñu baax ñëpp la ñu am ci ay garaat bu mu la yéem Alaaji Abdu ne ñu ngi ko amee ci daraja yonent yàlla Muhammad kon yow mi bëgg a gàmmu si bëgg a xam ban comportement nga mën a yor yow mi gàmmu ji ak foo mën a gàmmoo waay gàmmu jaamu yàlla la yow mi gàmmu ci bari looy julli ci sayyiduna Muhammad bari looy def astaghfirullah ndax sayyiduna Muhammad bi yàlla bëggee jël yonent bi pour mu génn àddina yàlla dafa ne sayyiduna Muhammad tànk yaa ngi seen biir sax xeet duma leen mbugal wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa anta fihim yow yonent bi tànk yaa ngi dundandoo ak ñoom duma leen mosa mbugal yonent bi ne ko waaw su ma fi jugee nag yaa ne kullu nafsin zaiqatul mawti su ma fi jugee yàlla ne ko wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna tànk ñu ngi wax astaghfirullaha di julli ci yow mi nga xam ne aw ma lu dul yow saw xeet duma leen mosa mbugal waay kan yow mi bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad yàlla jël mbooleem xeet yi jël xeetu yonent bi teg ko ci kaw lu tax mu teg ko ci yaa ngi ko amee ci darajey yonent yàlla Muhammad yaa ngi ko amee ci darajey rasulillahi waay yow mi jug di gàmmu ji xamal ne fa nga jëm defaru nga fay wuti ji fu ñu war a defaroo nag waroo sàggan ba ñëw di fa yàqu te Tiwaawan nag bërëb la boo xam ne bërëb bu ñuy defaroo la Alaaji Mansour waxoon na ko tiwaawunukum haadi mahallu istiqaamatin ala fastaqimu misla man qablakum marru nee na Tiwaawan bërëb la boo xam ne bërëbu jubukaay la bërëb la boo xam ne dafay orienté nit ñi bërëb la boo xam ne boo fi ñëwee sellal aajo boo fi indi yàlla fajal la ko ci barke Seex Seydil Xaaji Malik kon yow mi jug di gàmmu ji avant tout na nga am comportement bu rafet waaye nga am yéene boo xam ne yéene bu sell la bul ñëw pour concurrence bul ñëw pour sañse bul ñëw pour ay berne doon dëgg la ci la bokk ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu Seydina Muhammad nee na ku gëm yàlla gëm bi su pénc waay boo amee gan na nga ko teral waaye loolu lépp nag bari looy jàng alquran ci gàmmu gi bari looy def astaghfirullah waaye bari looy julli ci yonent yàlla Muhammad est-ce que yëg nga ne bari looy julli ci yonent yàlla Muhammad dafay roose xol bi sa xol di gën a jege yàlla waaye sa xol di gën a bëgg Seydina Muhammad da ngay dema dem ba sa xol doo gisati dara sa xol doo yëgati dara sa xol lépp
Seydina Muhammad nga cay yëg te bis bu jaam bi tollee foofu rek na ko yëg ne yegg na si sunu borom subhanahu wa taala. kon gàmma ngoogu Seydina Muhammad a ngoogu sax Seydil Xaaji may ne madaxnal Mustafa maznan ajiban mel ni Maodo dafa bëgg a bàkku foofu tagg naa yonent bi taggin bu yéeme mel ni dafa bëgg a bàkku lu tax nga def lool mu ne li yaghfir lil ghafuur bi yawmi diini. kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la Seex Seydil Xaaji Malik wooteel waaye Maodo li tax mu wooteel ko mooy yéene. waxuma la Tiwaawan waxuma la Sénégal waaye àddina bi yépp la Seex Seydil Xaaji Malik yéene mucc àddina ak muccuk àllaaxira. est-ce que yëg nga ne mucc àddina ak àllaaxira mu ngi ci bëgg Sayyiduna Muhammad. wax naa la ba tàyyi xol gu la gën a bëgg yonent bi dàq laa roy sunnay Sayyiduna Muhammad xol boobu moo la gën. waaye xol boobu tim insha allahu taala mu ngi ci sécurité moo leen féete kaw. walam yudaanuuhu fi ilmin wala karamin bu dee tedd nga la lu yàlla bind Seydina Muhammad ci gën a tedd waaye bu dee xam-xam la lu yàlla bind ka ci ëpp xam-xam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi yow mi jug ngir gàmmu ji yëgal ne gàmmu daal jaamu yàlla la. yëgal ne gàmmu daal yokk sa cofeel ci Sayyidina Muhammad la. kon macha allahu fa tabarakallahu foofu la ñu daanelee sunu kaddu waaye daal ñu xam ne tey jii insha allahu taala ñu ngi si ñetteelu fanu burdu. Seex Seydil Xaaji Maalik nag ban fan bi nga xamee ci la yonent bi gane àddina mu raw ko moo tax mu ne fukki fan yépp dama koy burdu ndax su ma burdoo fukki fan yépp bu mu ci doon dinaa tombi ak moom. waaye comme li gën a wér ci borom xam-xam mooy fukki fan yeeg ñaari la Alaaji Maay ne ma noppalu benn fan fukki fan ba ak ñaar ba nag ma daal di gàmmu. kon mbokk yi loolu lañ la indiloon ci Seex Seydil Xaaji Malik ak ci waajaayu gàmmu insha allahu taala di ñaanalaat mboolem téléspectateur yépp yal na yàlla booy defal ñu jàmm. ñaanalaat xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Mansour yàlla guddal fanam ak mboolem njabootu Seex Seydil Xaaji Malik waaye mboolem koo xam ne yaa ngi taxawu diine. ولولا ضيق الوقت لجئنا بأكثر ولكن حد الكلام ما أفاض المستمع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.